waxoo moom nag ixtiyaaru cheikhina mooy tànnuk sunu sëriñ almuxtaar yi te mooy almuxtaar alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul ilaahi ngërëmal buur bi albaari bi aji bind fanzur na nga dem seeti ko ak yow sama mbokk fii junnatil muridi ci junnatil murid li cheikhina ñëw sunu sëriñ alxalifati kay xalifa ar rachidi kay aji jub Sidi Muxtaar moom nee na wax ji mujj la tànn maanaam kamel ne wax ci kaw moo gën ci moom kamel ne wax ci suuf moo gën ci moom te bañ a dogu rek ne nanga ma gën daal di bàyyi teqale boobu daal moom la Sidi Muxtaar moom tànn yal na ko yàlla doolee gërëm man nga ko seet nag ci téere bi ñuy wax junnatul murid junnatul murid daa mel ne ab moolam bu leer bariwut bañ ci gis daal moom mbindum naaru gànnaar la tey day bu sew a sew waxudda limeef na min aadaabi zikri zakiri mu bokk ci teggiini tuddug aji tudd yàlla juloosu xabdin tooguk ab jaam mooy jekkik ab jaam fii makaanin ci béréb taahirin bu di aji làpp mustaqbilal qiblati mbir mu muy ay jublu qibla za tarabbuin tey boroomuk tarankalaayu aw mutawarrikan wala muy aji pooju maanaam tooge poojam kaman ni ki nga xam ne salla julli na faay na nga wattu ne bokk na ci tegg yi kuy tudd yàlla nag béréb ba muy toog di tudd yàlla muy béréb bu laab bañ am sobe te moom ci boppam mu jublu xibla mooy bu nekkee màkk ak la ko wër mën a jàkkaarloog jëmmi kaaba gi tey jàkkaarloog jëmmi kaaba ga bu nekkul foofu nag mu seet wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete mu toog jëm foofa jublu xibla mooy jëm fu nga xam ne fa la kaaba ga féete ba tey sopp nañ mu farankalaayu wala boog mu tooge poojam ni ki bu dee julli kuy julli dañuy sopp mu bañ a toog ci ay tànkam njakkikaayam àgg suuf te ay tànkam mu génnee ko ci wetu ndeyjoor toogi woowu nga xam ne sopp nañ kuy julli tooge ko ba tey kuy tudd yàlla sopp nañ mu tooge noonu mbaa boog mu faranklaayoo tayyiba raihatin mbir mu muy aji teey ak xet idi ngir laa taxloo du wéet majaalisul zikri jataayi tudd yàlla ida ma najloo ndeem dananu niir maanaam ndeem dananu seet lu ñu wéet xanil malaayikati walis ay malaaka bistimaahin ci sababu déglu wa muminil jinni ak way gëmmi jinne yi xalal ijmaahi ci dajeg fóore yi bokk na ci teggin tudd yàlla gannaaw bu béréb ba nga koy tuddee laabee nga boole ca yow ci sa bopp nga amee xet gu neex béréb ba itam boo ca mënee boole mu amee xet gu neex moo ci gën ndax nee na fu ñuy tuddee yàlla moom lu ci ëpp rek du ñàkk ay malaaka yu ñëw teew fa ak yenn jinne yi gëm yàlla ñëw teew fa bëgg a déglu tudd yàlla googee ñu tudd kon nag buy sañoon rek moom mi tudd yàlla fu mu toll xetam di neex béréb ba nga xam ne fa lay tudd yàlla itam xetam di neex soo ne waxudda limeef na nga cay teg ixlaasul fata sellaluk cam sa soo ne nag waxudda na nga limaale nga teg ca ixlaasal fata bi tasfiyati azkaari yi ci sellal ay zikaram min kulli shawbin ci gépp rax mooy lépp lu koy rax sadriya na nga xam sopp nañu ba tey boo tudd yàlla
gannaaw ba nga jiitalee yéene ji sell yàlla rek tax ngay def tudd yàlla gi sopp nañ nga boole ca baati sikkar yi nga bañ caa rax dara lu ci bokkut ba ngay noppi da nga yem rekk ci baati sikkar yi bañ caa rax jenn wax ju ci bokkut ba ngay noppi foofu nag nun taalibe yi nga xam ne yàlla nu xéewale sëriñ bi xéewale nu mbindi sëriñ bi ni ki xasaayitam yi war na noo amuk teewlu foofu bu baax a baax ndax sëñ bi dafa ñaan yàlla gannaaw bu alxuraan ak waxi yonante bi jàllee ay waxam moom sëriñ bi gënal yàlla ak yonante bi jeneen wax ju bokkut ak waxam te daa waxoon ne moom lu muy ñaan lu ne suñu borom da koy may ba noppi ne ko nag ñaanal xam ne kon ba muy ñaan fekk na yàlla may ko ba noppi kon mënees na ne waxi sëriñ bi gannaaw bu mu tegee fee waxi yàlla ak yonent bi moo féete kaw ci xeeti wax yi ci des kon jàng ay waxam moo féete kaw ci xeeti dikkar yi gannaaw boo weesoo lu bokk ci alquran ak hadis loolu tax nag nu war di ormaal ay waxam buñ koy yëkkati bañ caa rax dara lu ca bokkut te it di ko daajin woo xam ne su teewoon bëgg ca xolam sedd ca te di moytu xeeti yëkkati yi nga xamee ne ku ne xam na ne moom bu sëñ bi teewoon kenn du ko ñemee yëkkati ci wetam ñi nga xam ne dañuy def ay daaira bëgg xumbal moom ku ñëwoo nga di leen jàngal xasida li ci ëpp moom doo mën a sellal daa mel ne moom faaw rek nga topp ci ñoom nañu bëggee waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jàng rek ngir yàlla ni ki waa mawlid bii nga xam ne ñoo nekk ci daarul Muxti yi nga xam ne guddi altine gu ne dañ koy mawlid ak fu ñuy fàttalikoo ku génn àdduna nga xam ne yëkkati ba dañ caa jublu jaamu yàlla yu mel noonu moom war nañ koo mën a sàmm bu baax a baax ba nga xamee ne daaj ya ñuy daaj day ànd ak orma ànd ak teggiin kenn du ca xeebat dara kenn du ca sikk dara nga xam ne bu fi sëñ bi nekkoon it moom noonee ñu waxee duñ ko yokk duñu ko wàññi kon waa mawlid bii nga xam ñoo nekk ci suñu dëkk bi moom jaadu woon na guddi gi jeexal saa yu nekk ci ay bis gu ne muy guddi altine ci yëkkati waxi sëñ bi ñu yem rek ci daaj yi nga xamee ne amul dara ci luy nuru po mbaa yuuxu mbaa lu koy nuru yem rek ci daajub waa bayti wala daajub waa kër sëñ Masamba ak bépp daaj boo xam ne rek ëmb na lépp luy orma ak tegg yéen te bañ caa boole dara lu ca bokkut ndax it guddi dafa yàgg loolu la tax a bàyyi say nelaw nag war nga caa góorgóorlu ba lépp la nga cee séentu am ca ci coobare yàlla am na daayira boo xam ne xawma benn la xawma du benn ñooy faral di jàng ci barabu borom Daaru Muxti bi ci bisu ajjuma ñoom jàng ma ñuy jàng mu yéeme la mu am teggin la mu am orma la mu dara raxut la noonu nag la waa mawlid bi waroon di fanaane bañ caa rax dara moom ci boppam nee na xasaayitam yi day yëngal xoli malaaka ya yanu aras xasaayid yi haajat quluubal xamala lil harshi wa hiya busharun lil kamala moom ci bopp mi sax dañoo jëlale keneen waaye daanañu yëkkati xasaayid yi ba moom ci boppam mu amee xaal jóg mel ne ku teg njëxam du xamati ci boppam
dara mel na ne ba dañ koy delloo si mbaa boog bu dee dellu si day laaj ana yoon wa mel ni xamatul fu mu nekkoon loolu lépp màggaayu waxam la rëyaayu waxam la rekk ju yàlla ci coobareem jëfe ci moom jëfe ko ci ay waxam ak lépp lu aju ci moom kon nag ci gàttal képp koo xam ne daal bëgg ngaa liggéeyal sëriñ bi ci xasaayitam yi na nga jéem rek boo dee yëkkati nga ànd ak ormaak teggiin ci wax yin ak def yin ba nga xamee ne bu sëñ bi den nag yow mu wóor la ne mi ngi jàkkaarloo yow di dégg ngay jàng ay xasaayitam du ca xebat dara xolam da cay sedd mu dëkk ca noonu daal bu ko kenn ku ne sàmmoonte rek mu baax wa in takun dem na ngaa nekk mubtadi'an di koy door a tàmbali man nga ne mubtadi'an di aji tàmbali waaye benn la fan na fiyu dàq ga aw laa moo gën a yey bi ko ci yow mahat ta'zimi ànd akuk màggal yaa u xëyu yow sama mbokk bi laa ilaha illallahu ci wax ne laa ilaha illallahu wal muntahi aji àgg ja nag moom muxtasirun aji yam la mu aji gàttañlu la billahu ci baatub allah rek bu fekkee da ngay door a aw ci yoon yi soobu ci yoonu zikr li gën ci yow mooy ngay wax laa ilaha illallahu di indi baat bi noonu ba mu mat su fekkee dem nga ba àgg nag du aajoo ngay wax laa ilaha illallahu jépp man ngaa yem ci baatub allah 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 rek nga xam ne kon kii door a tàmbali ak dem ba àgg ñu wute nañu